أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi dikk ak yéen ci suñu bindub al axdariyu tey mu nekk suñu bindub juróom fukkeel ak ñeent ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Ahmad min di leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partage. borom téere bi ne wal muwaswisu aji jax-jaxal mooy ki nga xam ne dafa taxoog sikk sàkk saa yuy julli dina am lu mu sikk sàkk ndax man maa ngi ci sama 4e rakka wala maa ngi ci sama 3e ndax maa ngi man bi ma nekk dama koo dolli wala ci ñeenteel laa nekk. kooku ni muy def mooy yetrukul waswasata day bàyyi jax-jaxal jooju noonu du ko compter. bu fekkee ne day sikk sàkk ndax man ci 5e laa nekk wala ci 4e laa nekk toujours na jàpp ne ci 4e la nekk. bu fekkoon tey dafay sikk sàkk ndax maa ngi ci 4e wala ci 3e te chaque jour mu dikkal ko saa yu julli boobaa na jàpp ne moo ngi ci 4e. mu firi ko ne wala yati bi ma shakka fii te bu mu indi li nga xam ne moom la doon sikk sàkk. xam nga bu fekkoon koo xam ne day sikk sàkk rek bokkut ak ki jax-jaxal ne woon na la buy sikk sàkk ndax maa ngi ci 2e wala maa ngi ci 3e nee naan ko jàppal ne yaa ngi ci 2e nga indi 3e. kii nag day sikk sàkk ndax mu ngi ci 2e wala 3e ñu ne ko jàppal ne yaa ngi ci 3e li tax mooy parce que toujours daf koy dal. mu ne walakin yasjudu ba'da salaam waaye nag saa yu ko dalee bu jullee ba pare na sujud ba'da salaam. sawaun shakka moo xam dafa sikk sàkk fii ziyaadatin ci dolli aw nuqsaanin wala wàññi. moom daal saa yu ko sikk sàkk soo su dalee saa yu jullee ba pare na sujud ba'da salaam moo xam la mu sikk sàkk dafa dolli wala day sikk sàkk ci ne dafa wàññi. mu ne wa man jahara fil qunuuti képp koo xam ne ni dafa bëral qunuut nga xam ne moom mooy am ci ñaareelu rakkaab julli suba fala sujuda alayhi sujud du ko war. képp koo xam ne ni bëral na ko sujud du ko war parce que qunuut jëmmi qunuut ngëneel la yellu gan koy yellu ngëneel la kon ku ko bëral yokk nga bu ko defee kon loolu nag du waral sujud baada salaam. walakinahu yukrahu amduhu wante nag dañoo tere nit ki tay ko di béral qunuut parce que ñaan la te ñaan li ci gën mooy di ko wax di ko yellu lu ko mooy dafay niroog li nga xam ne moom mooy ngistal. mu ne wa man zaada surata képp koo xam ne dafa dolli saar fi rakaatayni al axiratayni ci ñaari rakaa yu mujj yi fala sujuda alayhi sujud waru ko. bu fekkoon day julli tisbaar rakaa bu njëkk beeg ñaareel dañoo am fatiha ak saar ñaari rakaa yu mujj yi fatiha dong lay am mu juum ñaari rakaa yu mujjee bu ci nekk mu dolli ca saar booba loolu du waral sujjoot. li tax mooy dafa am yeneen ci madahib yi yoo xamee ne dañ ne julli rakaa yépp ay am fatiha ak saar bu ko defee kon loolu la ñuy sàmmoon tet moo tax dañu naan la képp koo xam ne dajaa dolli saar kooku du waral sujjoot. wa man sami'a dikra muhammadin képp koo xam ne dafay julli dégg ñu tudd yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa huwa fi solaati te moom ma ngi ci biir julli gi fa salla alayhi mu julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam day julli ba yàgg dégg ñu ne muhammad moom mi ngi ci biir julli gi ne sallallahu alayhi wa sallam wala nu mu jullee ci moom kooku fala shay'a alayhi dara waru ko. sawaun kaana saahiyan moo xam bi mu naan sallallahu alayhi wa sallam daa juum aw aamidan wala moo ko tey aw qaa'iman wala moo xam dafa taxaw bu mu koy wax aw jaalisan wala mu koy wax daa toog ala kulli xaalin dara du ko war du sujjóot qabla salaam du sujjóot ba'da salaam. bu defee mbokk yi foofu la ñu ñëw ak yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.